maanaam lan la avocat yi yow bi ñu waxee pare yow ban sentiment nga am ni avocat yi leeral nañ la ko dara ci cas bi muy Ousmane Sonko xola muy prison muy ay dossier judiciaire muy grève de la faim ak lu mu mënta doon bu dee yàlla nee na dana ne président kenn mënta fexe ba ne président da nga ciy ñaaw ba fi woy bu ñaaw ñibbi di layoog sa boroom maanaam yomal xiyam ci say jëf te du tere la mu namm moom dara am te du tee mu am di kaddu yi kii di Cheikh Omar Touré def njàngat bu am solo ci avocat nguur gi génn gi ñu génn doon layal li nga xamante ne bii moo am ci diggante Ousmane Sonko ak yoon def ci ay njàngat yu am solo ñu bokk ko teewlu. waaw xam nga bi ma dégloo avocat ñu wax ba pare xam nga d'abord foog ñu leeral li ñoom dañoo am client. muy l'état du Sénégal. mais ñoom li ñu defal seen client moom lañ bañalee seen confrère avocat yi defal ko ñoom seen client. muy ñoom dañoo ragg l'état du Sénégal bañ seen confrère avocat yi ragg leur client Ousmane Sonko maanaam li ñuy def ñoom tey chargé Sonko ragg seen client moom la avocat Sonko yi di def ñoom it donc maam lan mooy motivation bi en fait amul benn motivation boo xam ne dangay wax ni c'est pour l'intérêt général ay avocat laa gis yu doon défendre seen honoraire point rien de plus rien de moins du ay patriotes yu doon wax du ay responsable wala ñu bëgg réew mi ñu doon wax ay nit yu doon défendre seen honoraire seen liggéey lañ doon def dañ leen a fay ñuy wax c'est-à-dire foog ñu leeral waaw léegi ci laa ñëw si xam nga man en fait damay bëgg Sénégal ñuy bàyyi xel yàlla ci li ñuy def li parce que dafa mel ni léegi dëkk bi ñun ay dëkk ngëm-ngëm lañ ci làmmiñ la yam doxeetuñ ko jëfeetuñ ko parce que jàmm bu nekk li muy def di ko wax jëmale ko ci nawleem war na bàyyi xel ni tôt ou tard day dajeeg boromam rendre compte te borom xam-xam yi dañuy wax ni jàmm bu nekk di nga dajeeg sa borom mu lay laaj ba nga foog ne yow rek la bindoon ndax tellement yow ni muy concentré wu ci ak ni mu lay laajee ba nga ne xanaa man rek la bindoon xanaa te lépp lu nit di def wéet di ko xalaat foog ni wéet nga fa yàllaa ngi fa lépp lu nit di sos diw naa ko chargé ndax samay honoraire yàllaa ngi lay gis yàllaa ngi fekkee diw naa ko jàpp ndax peu importe def naa ak deful mais lii lañ ma sant yàllaa ngi gis yàllaa ngi fekkee te loolu tôt ou tard da ngay rendre compte parce que da ngay daje maam daje bi dafay am te nit ki namm yàlla ci jaamam nit ki mënu ci dara gis nga bu yàlla namee na xumaan day nekk président de la république bu waa réew mi ñëpp doon yéeg asamaan di wàcc kenn mënut a fexe ba xumaan du nekk président de la république lu yàlla namm ci jaam lottu na ngir tere loolu mu am ci cas bi muy Ousmane Sonko xola muy prison muy ay dossier judiciaire muy grève de la faim ak lu mu mënta doon bu dee yàlla nee na dana ne président kenn mënut a fexe ba ne président da nga ciy ñaaw ba fi woy bu ñaaw ñibbi di layoog sa boroom maanaam yomal xiyam ci say jëf te du tere la mu namm moom dara am la preuve da ngay gis fii homme politique boo xam ne mais ku mu romb jàpp ni ku influent la mu jox la xaalis ne la dellu wax ci man patron de presse bu mun côtoyer récupérer la ne la dee may defal propagande taxul nga nekk ci xolu sénégalais am na koo xam joxul benn dërëm sénégalais au contraire sax sénégalais yee koy jox te mi ngi ci xolu sénégalais maanaam li yàlla di nam maanaam yëf yi nam yàlla dafa jiitu sëñ bi bu doon pexe mooy tax a falu Karim Wade mooy nekk tey suñu président papam amul lu mu pexewul ci réew mi pour def ko président mais boobu yàlla noppi na le président ginnaaw Abdoulaye Wade Macky Sall lay tudd pourtant gënul woon baax parcours ñu ngi ko doon xëccoon ëpp leen woon xam-xam gënuñ ko woon miin ci classe maanaam ci espace politique mais moom la yàlla def wala damay bëgg gars yi di delloo seen xel des fois ci li ñuy jëf acteurs politiques yi maanaam ak acteur vie publique bi lu yàlla nam kenn mënu ci dara dañ ciy ñaaw rek léegi yow lan lañ fi maanaam lan la avocat yi yow bi ñu waxee pare yow ban sentiment nga am ni avocat yi leeral nañ la ko dara sincèrement c'était seulement pour la forme amul lenn lu ñu apporté lu bees au contraire gën a chargé wane ni l'état du Sénégal s'est constitué comme lii civil pour dommage et intérêt waaw pour dommage yi mu am yow da nga mun na cassure yam yëpp Ousmane Sonko nga xëy teg xam nga c'est bien beau ils ont parlé des conséquences mais waxuñu causes yi
nit ñi xëyuñ bis di tojantey bopp di yeew di manifester dafa am lu am ba pare dafa am lu déclenché l'élément déclencheur pourquoi ñëwuñ ci pourquoi waxuñ ne dafa am benn dossier de viol bu ñu jiiñ benn nit ñu gis ñu traité ko d'une manière extraordinaire bu ñu musul traité benn dossier de viol pourquoi ñëwuñ foofu pourquoi waxuñ nit kii c'était un député ñu bëggoon koo convoquer sans lever son immunité pourquoi waxuñ lii lépp pourquoi waxuñ fi ñu jaarale xale bu jigéen boobu docteur gi nii xam na nit kuñ violé état bi ñuy jaar pourquoi indiwuñ yooyu pourquoi yow nga bëgg taxaw rek na toj nañ nee na gatsa nee na mortal combat mais mortal combat gatsa appel à l'insurrection appel à l'insurrection mais loolu dafa am lu ko déclenché Sonko dafa xëy bis nii rek yeewu rek xool nit ñi rek na insurrection su dee bien sûr def na ko nañ ñu leeral l'élément déclencheur c'était quoi gis nga nañu waxtaan te waxante te gis nga réew mi ñu ngi fooye yoo xam ne c'est très dangereux plusieurs fois tey ci ñi doon wax noonu du ma tudd tur ils ont voulu régler des comptes personnels gis nga fi ñu indi c'est-à-dire loo bëgg wax foofu waaw mais dafa am loo xam ñëpp ko gis jërëjëf Seydina Ousmane kàddu yi am na solo dafay mel ni que kon avocat yi seen génn bi ñu génn li ñu waroon a def lañ def mooy avocat lañ jël nañ leen pour layloo leen ñuy layal ki nga xamante ne bii moo leen di fay kon lay rek moo leen ca war waaye du caagee ne dañoo génn ngir wax ni mbir yi demee dëgg ak li ca am kon ndax kon avocat kon warees na koo déglu ci yu mel nii ndax bu fekkee ne dafay layal client rek li muy wax dëgg la am du dëgg yitteeli ko la ko ci yitteel rek mooy ndax li muy wax arrangé na client wala déet kon daal doy na waar daal avocat de kon xam naa moom doy na waar de kéemaan la de métier mu yéeme la de waaw xam naa daal comme ni nga ko waxee rek mooy nit ku nekk moom li muy def war na ci bàyyi xel digganteem ak boromam ndax jënd jëf du neen kon ñoo ngi yemale foofu vidéo bi ba jëm jamono